liñ fi jàng nag lépp ak kaamil yiñ ko booleel muy juróom-ñetti kaamil ak lépp rek yàlla na ko yàlla nangu defal ñu ko àddiyee Sëriñ Souhaïbou ñaan yàlla yokk leeram taaf ñu ci barkeem te fayal ñu ko moom njabootam ak i taalibeem te di ñaanal Sëriñ Fallu bi nga xam ne mooy suñu bunt ci moom moom mu yàgg fi loolu te wér yàlla defal ko tawféex mu dund ak ñun lu bëree bëri ba li mu bëgg ci ñun mu am ci lu kawe njortam liñ bëgg tamit yàlla suñu borom defal ci lu kawe suñu njort. yàlla daf ñu woowoon reer këram njaboot gi ay doomam ak ñun ñi ci taalibe yi nga xam ne ci kër ga lañ bokk te xaw koo jege ñu reere pare mu def fa kuréel goo xam ne ay doomam rek ñoo ci toog doon jàng doon kuréel ay mbàkke sëñ Saal xasida mag yi soxna si jiite ko bi ñu paree ñun ñëpp mu am ñu fa jox kàddu jox na ma fa kàddu jox fa sëñ Moustapha bu sëñ Cheikh Say kàddu ndax moom lañ ko bàyyale sëñ Saal waxtaan fa tuuti ci Sëriñ Souhaïbou li mu wax lépp nag xëy na du ma ko mën a wax it na mu ko waxee waaye ñu kii ci tuuti rek ma am lu ma ci tënk tuuti rek loo xam ne mat naa sara ba nit ñi xam ko ci Sëñ Souhaïbou ni mu xawoon a mel ndax mënuñoo xam ni mu mel dëgg waaw wax na ne Sëñ Souhaïbou ku fonkoon jaamu yàlla la li la koy mooy toog na ba jamono mu demoon Ndakaaru daal di toog ba yàgg mu dogu fas yéene ne day delluwaat Touba te bu dellu see Touba fas yéeneetu la génn Touba ba keroog muy ñibbi àjjana nga xam ne loolu ak dogu la te loola booba moom mën naa ne ci zahir tout tànk la ndax nekkul mag bu mag lool et cetera ndax 1945 moom defe naa mu gane àddina 1916 kon ay amagul sax 30 ans yu mat nga xam ne mi ngi am peut-être ay 29 ans mu ne mu décidé bi muy wàññeeku ci yoon bi lu mu xool rek lu mu gis rek danaan teel naa ko xool bu baax ndax tey laa koy mujj a gis ndax xam nga loolu ndax rek jàpp ne dox gi muy dox ngir àddina jaru toog fii liggéeyal way juróomu tedd wi moo ko gënal kon loolu jikko la boo xam ne donte mënuñu ko it mën nañ ko jéem a roy ci moom beneen bi mooy dogu nit bu dogoo ci dara te noonu la ko defee ba bi muy wàcc liggéey 1991 donc daanaka 50 ans yoo xam ne noonu la toogee Touba gi génn ko beneen bi xam nga dañ naan tout tànk ma doo julli doo woor xale yi buñ juddoo duñ julli duñu woor ba keroog ñu am juróom-ñaari at ñu doog laa yóbbu daara di la julliloo di la woorloo daa xëy bis wàññi lépp loolu lépp mu wàññi ko juróom-ñaari at yooyu ñaata julli la tombeel ak ñaata woor la tombeel ak ñaata naafi la mu fay lépp la fay nga xam ne fexe na daal bu boole ko ci julli yi muy julli fayaale ko ba juróom-ñaari at yooyu nga xam ne julli wàccoon na ko lépp wàcc na ko Sëñ Souhaïbou julli na ko woor na ko kon mën nañ ne waaw bu ñu ñemee woon ne kon ci côté boobu yoreelu fa kenn leen lam ca war a def na ko loolu xam nga bëgg jaamu yàlla weesuwul loolu mu wax ci ne toog na jamono yoo xam ne mitti woon na lool ci kër gi ndax du bëggut a dem bëggut a génn bëggut a wuti te war naa dundal njabootam danaan xëy léeg-léeg cin du tàkk ci kër gi mu ne naa toog rek déglu yàlla fekk ko nee na am na bis mi ngi toog di jàng alxuraan di jaamu yàlla am dégg kuy nuyoo di ko laajte ne Sëñ Souhaïbou ndax fii mooy kër Sëñ Souhaïbou ñu ne ko mu ne dama ko bëgg a siyaar waaye nee na booba xam na ne waa ji mi ngi yor lu takku war ko jox mu soxla ko lool waaye mu ne fas yéene wu maa dog li may def nii alxuraan gi may jàng nii ak jaamu yàlla gi may jaamu yàlla nii ndax loola ba yaakaar naa kooko daa mujj dem waaye moom mu jaral ko waaye xam nga ginnaaw gi lépp fekk na ko fa kon jaamu yàlla li mu ko jaraloon buñ ci doon wax tey duñ fi jógee nee nañ feebar na tawat Sëñ Abdou Lahad nax ko ba yóbbu ko Ndakaaru mu dem ñu war ko def loolu ñu naan opéré mu ne nangu nañu opéré ko waaye condition bi mooy buñ ko nelawal buñ ko anesthésier muy nelaw ndaxte buñ ko anesthésier mu nelaw du mën a julli te les condition bi daal bu dee mënta ñàkk nañ ko opéré noonu ba docteur bi da ko mujj ne ko da ngay signé kon da ngay signé ne yow yaa wax li mu signé ko ñu opéré ko noonu ndax mu bëgg a julli keroog bi mu paree am na ku ko laaj ne ko waaye loolu bi ñu la doon opéré métit bi ndax yëgoon nga ko
mu ne ko daa mel ne kuy dund ñu lay fees rek noonu la meloon te def na ko ndax bëgg jaamu yàlla rek sëñ Souhaïbou def na loolu te ñaari fan la tëdd ca hôpital ba commencé jóg waxtu wu jot mu dox ba ci zawiya Cheikh Sidi Hadji Malick bi nekk foofu Lamine Gueye fa daan jullee waxtu yëpp ndax moom julli gum julli jàkk du ko daan gënal kon xam nga bëgg jaamu yàlla weesuwul loolu lu ñu war a buñ ko mënul tamit ñu roy ko xam nga ku mel ni sama classe gi nga xam ne man damaa ragal lool xam nga du ma nangu ku may opéré ba pare te doo ma anesthésier boo anesthésier ma sax opéré ma donc di nga wax lu ne doog koo def nga xam ne kon ñun demaguñu fenn te li ci garaaw moom miy def loolu day doomi Serigne Touba nga xam ne mën naa ne yàlla topp ko dara waaye gis nga ni mu ko defee nee na it noonu la amee woonuk taalibe kon wax nañ ni mën a woon a muñe bàyyee boppam yàlla nga xam ne day toog ci ndu tàkk ci kër gi mais mu jaral ko mu muñ ko nga bu ngeen seetloo jamono yi yëpp sama waxtaan ak yéen yu ci bëri lool la ci muñ ci teelu parce que dara yombul ci àddina far gis nga bërki dem ñu dem kër sëñ Fallou waxtaan bi loolu génnaat ci ndek yoo sama yaakaar àddina ak alaaxira di sama yaakaaru sëriñ noonu la doon doxee te moom jotuma ko woon sax wax beneen bi mu ne sëriñ bi ci boppam daa amoonuk taalibe ndax jabootam gépp da koo jébbaloon Sëñ Abdou Lahad muy magam ñu bokk ndey ak baay lépp ñoom ñëpp ku ci ne même seeni wéyjur sax ci suñuy nopp moom moo leen indi ca kër ga bañ feeñ ci yenn am na bis ndeysaan mu woo ab taalibeem di ko wax ab tabax bu mu bëgg a def foofu tabax bi da ko fondation bañ tàmbali ko Sëñ Abdou Lahad ñëwoon fa di dem laaj ko mu ne ko tabax bi ba mu demee ndeke da ko wax mu bàyyi ko mu ñëw ne taalibe bi lii ñu doon tabaxkat bi boo ñu bàyyi ko ndax sëñ bi nee na buñ ko def kon lam ca jot a def ak lam ca bëggoon a def lépp pare na ca moom loolu ak taalibe weesuwul lool kon wane na ko te doomi sëñ Tuubaa la ku amoon yërmande la tamit yërmande ndax nee nañu mës naa toog daal ab montre bu daanu montre réveil yi ñuy pendule yi ñuy wékk nii am bu daanu tas sëñ Souhaïbou di jooy ndax nee daa yërëm montre bi xam nga ku yërëm koo xam ne amul ruu amul xol amutug yëg keneen safulu mas naa tàmbali ab tabax ba ci digg bi ay fondation bi lañ gas ay xorondoom ñëw dëkk fa ay melentaan ak i sànq lañ mu bàyyi tabax bi ndax buggut a tabax ci seen kaw ndax da leen a yërëm ba ci sëñ Fallou këram gi nga xam ne tabax bi mu ko tabaxaloon da ko waroon a tabax mu jëm ne waaye bi mu ko tàmbalee tabax fa côté ba mu bëgg a jëm daa gis ay xorondoom ñëw fa mu bàyyi ko ñëw nii nga xam ne côté bi mu ñëw nii espace bi fa nekk bëreetul waaye mu yamale ko foofu ndax yërëm xorondoom bi yërëm mala yàlla yi daan toog ba guddi mu dem ba armeel ya di laaj ñoo xam ne seqoon nañ ak kóllëre wala mosoon nañ ko jaay seq lu baax mu dem ne diw nag ma seetal demal ma ca armeel wëral ma diw ab barabam ba xam ko bàmmeelam ba xam ko nga defal ma fa bant bu toogee bu guddi day dem toog foofu ba fajar di ñaanal kooku ndax yàlla yërëm ko loolu def na bu ñu toogoon fii di ko wax te duñu pare te loolu lépp nag daa dindiwul woon dara ci ay waxtu jaamu yàlla mi nga xam ne bu jotee day farata kenn mënta tee mu def ko kenn mënu ko yàqal kon ñun ginnaaw dañuy tudd di ko tudd yooyu jikko nañ ci ko jéem a làmboo nañ ko jéem a roy ndax lii ñu daje nii loolu rek lay jëriñ li muy jëriñ mooy fàttali ku ne mën naa toog mënoon naa toog ñëpp toog kër ga mais ku ne na jàng ab jukki ñu wax ma lim bi ñaata la ñu def ko àddee sëñ Souhaïbou waaye le fait que ñu daje ñëw ba fii toog nii ci bëccëgu koor ñu fàttaliku la ko ngir jéem koo roy ci suñu kentalaay kàttan ci liñ ci mën kon ci liñ koy roy mooy yërmande gi bàyyee boppam yàlla suñu borom gi ci mën a muñ gi xam nga fonk faratay ndigalu yàlla suñu borom bi ba mu jaral ko bu feebaree sax nañ ko bëgg a faje du ko nangu ndax bu ko naree yàqal ak jaamu yàlla mu bañ a wér sax te kon ne jaamu yàlla moo ko gënal xam nga ak amuk taalibe gi ak am yërmande gi loolu ñun nañ ko jéem ci moom kon te rawatina nag ak fi mu toll ak ki mu doon waaw rawatina ñun ñi nga xam ne doonuñu lool te tolluñu foofu buñ nee ñu mbilim lacc ñu mer buñ nee ñu mbilim lacc ñu sës buñ lu ne mën naa tax ñu bàyyi jaamu yàlla ci jamono kaay wala kaay julli nga ne damay dem làmb ja ba ñëw
kuréel ga wéet lépp wéet ndax ñëpp dem nañ stade seetaani làmb da ngay toog ci kuréel gi sax nga gis ñu wàññeeku ak seeni kaar yàlla def na bu ñu tëggee ba jub barab ba sax arrêté tëgg mi ndax wormaal ñu waaye mu wóor la ne ñooñu am na waxtu yu bari julliwu ndax seetaan làmb wala seetaan concert wala seetaan match de football loo xam ne doo ci am benn théâtre kon yooyu yëpp ñu war ci jàngaat góorgóorlu lu nekk rek nga ne lii moo tax mënuma koo def dama liggéeye woon ba mënumaa julli te kat ku ne xam na ne yàlla suñu borom mi ngi naan nañu ne léeg-léeg dañuy topp suñu ay liggéey yi topp liggéey yi ba fàtte yàlla xam nga mu ne loolu mooy perte mooy commerce bu perte mooy loolu commerce bu perte mooy topp liggéey bi topp ko ba tax jaamu yàlla jot nga ne liggéey bee tax mënumaa jaamu yàlla man ngaa boole ñaar yëpp te doo ci perte benn kon nañu roy loolu ci Serigne Souhaïbou ndax am nañ chance bokk ci njabootam bokk ci këram xam nga bokk ci ñi ñuy tudd di ko tudd kon nañ ko sagal te saggi nag du weesu li ñu wax nii di ñaan nag yàlla may ñu teew ko ay déwéni xam nga ñu koy gën a màggal niñ ko bëggee rek niñ ko yéenee rek ñu koy defee noonu te gis naa ne niñ ko yéenee it lépp la ca baax la sell moom moo lay dimbali sax ba nga def ko loo ca bëgg defoo ko rek xamal ne moom moo ko bëggul kon nañu ñaan yàlla defal ñu jàmm ak tawféex ak mucc ak xéewal ak yokk fii ak fu ñu jëm barkeb Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam ñi gërëm